final poids léger be nag noonu final fee ca Faké Babacar Ndour fii ci Fatick la dëkk ndeysaan moo féete suñu ndeyjoor Babacar Ndour rak ci Aliou Ndour champion bu mag ba bato Sénégal kooku képp kuy amateur la mu baax nga seetaan la mu dégg nga turam Aliou Ndour ndeysaan ñu koy bëgg di ko siyaar moom bato Sénégal Babacar Ndour ak Biram Bakhoum esaay moo féete ndeyjoor moom waa Nginin la Nginin mu ngi nekk ci diwaanu Mbela Kajaw Babacar Ndour a domicile la ne ndeysaan o rono maak fo rono deɓ kaga gayna ko ɓisano si ta so ndeɓongena ba buel ta gari to felaye cak final poids léger dama nga wax borom projecteur be ñëpp na nañu puus naka mu fay lii leer na waaw ndeysaan Aso moom loolu borom Sangomar TV di ko bëgge awande ta joto maga nget ka Sangomar ta Aso ndeɓongena Babou weltam ngari ta fela final poids léger Babacar Ndour Biram Bakhoum dëggal loolu moom moo koy dégg ndeysaan ca darut bala waaw doomu Babou Ngom bu tegul geen xam nga lu muy def bu tegee tooñul ndax bu tegee daa war a teg bu tegul daa war a teg kon nay neex moomoo nay neex fa nga jàpp foofu la mais Pape ndeysaan looy wax ci final bi Antoine Diome borom Ngeeñan waaw kooku sama grand la ndeysaan Abdoulaye Dione Biram Njaago lañ koy wax Babacar mi Elas Biram nee na Elas Biram la du Babacar Elas Biram Ndour ndeysaan mbëri des fois da leen di laaj bi sànni la ci àll ba mais ñu dañu reporter rek kalu ñoo sëriñ ci kenn jël na ko war na ko ndambu da koy daan penalty suñu grand Boucar Bouly TV moo koy wax waaw daan na ko jël na lambu ja waaw Biram waa Fatick bi jël na lambu ji Elas Biram Ndour wara Babacar Ndour jël na lambu ji jël na poids léger bi